salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. billahi min asheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil aalamiin. wa sallallahu wa sallama wa baaraka ala sayyidina wa mawlana muhammadin al amiin. wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñuy topp ñoo ngi leen di nuyu ci barab bu tedd bii di ëttub Cheikh Souhaïbou Mbacké ci biiru njabootam ci ndigalal ki nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Souhaïbou gi yépp muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yal na yàlla gën ko fee yàggal te dolli ko wér ak mbooleem njabootu Serigne Souhaïbou gi sëtam yi nga xam ne ñoo lëkkaloo ci daayira bii ñuy wax Qurratul Ayn ci jataay yi nga xam ne dañ koy faral di amal ci weer yu tedd yi nga xam ne su dikkee dañ ci dundal xol yi ak ruu yi ci lu jëm ci waxtaan ay waxtaan yu jëm ci diine ak waxtaan yoo xam ne day jëm ci sëriñ bu mag bi. tey di njëlbeenu weeru safar weeru tedd wi nga xam ne su weer wi ñëwee da ngay daal di yëg ne taalibe yépp ànd nañoo ko mbégte ak xol bu set ak xol bu sell ñoom ñëpp it ñu fas yéenee santale ku baax ki bisam ba nga xam ne ca la génnoon doon liggéey li boroomam ca joxe woon ndigal ne nañ ko ci santale yàlla. xeer gu ñu xeer ci moom nag ak cofeel gu rëy gu ñu am ci moom moo tax bu weer wi tàmbalee rek ñu tàmbali di feeñal ak gàttandu ca bis boobu noonu. gàttandu googu nag ñu ciy dàkk ak bëggam ci ak bëggam mooy alquran mooy xasiida waaye mooy lépp loo xam ne day dundal xol ak ruu te loolu bokk na ci muy waxtaan yi nga xam ne day soññante ci wàllu diine rawatina yi jëm ca jëmmam ju tedd ja ak waxam yu baax yi. looloo tax tey jii benn fanu safar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak juróom ak ñeent fukk ak juróom benn 1446 ci atum gàddaay gi jataay bii mooy jataay bu njëkk bi nga xam ne mooy ubbi waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy def ci weer wi. waxtaan wi nag tey mënee suta wax ne waxtaan wi dafa jëm ci benn mbooloo ci biir yoone waaye képp ku di murit rek na nga xam ne wax ji ci yow la jëm nga yëg ko ci yow la jëm yëgoo ko ci yow la jëm nga mas koo dégg ci yow la jëm nga mas koo xamit ci yow la jëm. muy xutba bu am solo boobu nga xam ne dénkaane bu am solo boobu nga xam ne sëriñ bi moom la mujjee wax ak mbooloo mi te booba ak léegi boo ko doon natt muy tolloog ab xarn maanaam tolloog téeméeri at. waxtaan woowu nag waxtaan wu mel noonu nag ci dayoo ak ci am solo day baax lool buñ koy jox ñu jox ko ku yaakaaru koo xam ne ñépp am nañ ci moom yaakaar ci waxam ju set te sell tey dugg ci xol yi ak ci ruu yi ak njàmbaaram di kenn ci njaboot gi nga xam ne moom laa tuddoon muy njabootu Cheikhul Khadim njabootu Serigne Souhaïbou muy Cheikh Souhaïbou Mbacké mu Cheikh Mouhamadul Bachir mu sëñ Mor mii toog ci sama wet. Cheikh Souhaïbou mii yaakaar naa ëttu yoonu murid wi wala ñi nga xam ne lu baax rek lañu yittewoo ci yoon wi xàmmee nañ jëmm ji waaye xàmmee nañ it kàddoom mu doon koo xam ne ku ñëpp ràññee la ci wax ju set te sell tey dugg ci xol di dugg ci ruu. ñu koy ñaanal yàlla mu gën koo sàmm bu baax a baax a baax ba loolu gën a yokk te gën a barkeel tam daje cee ngërëmal sëriñam maamam Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. sëñ Souhaïbou mii nag moo ñu bëgg a waxtaanal ci waxtaan wi nga xam ne tudd naa ko léegi te niñ ko baaxoo defee rek fii ci kër sëriñ Souhaïbou waxtaan yu mel nii buñ koy def bokk na ci liñ ciy taamuwaale mooy jokk ak mbokk. te mbokk gi gën a kawe ci mbokk yi nag mooy mbokkuk lislaam rawatina mbokkoowaat ci biir ëttub Seexul Xaddim moo tax bis yu mel nii
ñooy xool ci mag ñu baax ñi nga xam ne àndoon nañu ak sëriñ bi ñu di leen duppee waxtaan yi nii wala seeni taaw wala seenu njaboot. jataay bii nag ñu ngi ko duppee njabootu sëriñ Cheikh Asta Walo Mbacké mu sëriñ Mamour Diarra. ñoom ci kanam tuuti incha allahu taala njaboot gi danañ yegsi niñ ko baaxoo defee rek bu sëriñ bi waxtaanee ba yeggal waxtaanam incha allahu taala waxtaan wi mi ngi jaar ci ay bërëb yu baree bari yoo xam ne nii yii ñu ngi koy jàllale en direct bokk na ci Touba TV Al Khadimiya ak yeneen site yoo xam ne xañ na ci kanam tuuti danaa ci jaar. waxtaan wi nag Cheikh Abou Madiane da ko séddale ci ñeenti tomb la ko bëgg a waxtaanee ñeenti tomb la ko bëgg a séddale. waxtaanu mel noonu nag ku koy waxtaane faaw da nga wax ci ki nga xam ne moo wax ji lan lañ ñi mën a fàttali ci moom lan lañ mën a fàttaliku ci ku tedd ki nga xam ne moo defoon xutba bii ak fàttaliku yi muy Mawlaana Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi. sëñ Abo danañu fàttali ca jëmm ju baax jooju nga xam ne mooy Cheikhul Khadim ci boppam moom mooy kan danañu ci indil ay fàttali. waaye sëñ Abo bu ñu fàttalee ci tomb bu njëkk boobu incha allahu taala ci ñaareelu tomb bi danañu fàttali jëmm ju baax jooju di Cheikhul Khadim ak ay àndandoom yi nga xam ne ñooy murid yi àndoon ak moom doon jaayante woon ak moom mu di leen digal ak di leen tere ñu nekk ci ron keppaaram muy Cheikhul Khadim ak i taalibeem. waaye ñetteelu tomb bi incha allahu taala ci lay ñëw nag ci ñetti yitte yi nga xam ne mooy yitte yi sëñ Mbàkke bu soo waxoon ne bokk na ci ñetti yitte yi nga xam ne mooy yi gën a ràññeeku yi bokkoon ci ay yitteem ca jàpp ne ci wàllu zahir ca jamono joojo maanaam sotteegutoon. ñetti yitte yooyu sëñ Abo danañu ci ñëwal ci ñetti yitte yooyu mooy yan ak yan ak yan. waaye nag li nga xam ne nag mooy waxtaan wi dëgg nag nga xam ne noonu laa koy xool ne xutba la goo xam ne waxtu wu ne ak jamono ju ne ak place bu ne maa ngi wax sax naan murid yi waaye jullit yi sax laay wax ak képp koo xam ne ku bëgg lu baax nga. xutba boobu incha allahu taala sëñ Abo danañu ci ñëwal ak wuy ji gi nga xam ne wala wàccub liggéey gi nga xam ne ku baax ki bi mu liggéeyee ba boroomam gërëm ko yonent bi gërëm ko mboolem gaa ñu baax yépp gërëm ko mu dellu ci àjjana jannatul firdaws moom it danañu indil ay fàttali ca tomb boobu. kon mbokk yi mu mel ne ñeenti tomb yii mooy nekk tomb bi waxtaan wi incha allahu taala ñuy ñaan mbokk yépp ñu maase diglu ko ca teewlu ko. a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di ndokkeel ñépp ci weeru màgg wi ni dugg di safarul xayr di ci ndokkeel jullit yépp di ñaan sunu borom bis bii ci nekk nga xam ne mooy xolub weer wi sunu borom fekkeloonu ko talloonu ko te na ko sëriñ bi bëggee woon rek nu defale ko noonu. di jiital ci lépp xalifa bu mag bi nekkal fi sëriñ bu mag bi di Cheikh Muntaqa ak mbooleem ñi ci gannaawam ñépp di ca ràññee kilifa ak pénc mii di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Chouaib ak njabootuk sëriñ Chouaib bu gépp di sant bu baax daayira Qurratul Ayn yi nga xam ne ñooy taxawee jataay yi. mbégte mu jëkki mooy boole ginnu boole ci liggéey. maa ngi naan sëñ Abo Kero sëñ Mourtala si la xanaa da ngeen ñoo lëkkale ndax bi mu mujjee def moo idaara jataay bi mu naan ma loolu sax seetluwuñ ko ñoom moom it ñu koy sant bu baax. mbégte mi ci topp mooy sunu maam ju baax ji ñu jagleel bis bi Serigne Cheikh Asta Walo
ñuy nuyu bu baax sunu bokk yu baax yi fi teew sëriñ Saam ak ñi mu àndal ñépp moom na boroom cër yi defoon rek sëñ Tuubaa fàtte njuril géeg cër bi sëñ Tuubaa yi léppam sëñ Mor Jaara mi ko jur maam Mor Jaara mook sëñ bi bokk lépp waaye juram mu jigéen nit di doomi sëñ Bousso bi mu bokk ak soxna Jaara lépp kon sëriñ Bay waaye juram di nijaayam kon noo ngi leen ci ndokkeel bu baax sëñ Mourtala jërëjëf ni nga ko waxee noonu la waxtaan wi tëddee incha allah xarn ab seekal gannaaw sëriñ bi buñ nee xarn téeméeri at nag li xel yi war a jëkk a dem xel mu ne mooy gàttu ko àdduna te ci biir gàttu ko àdduna googu li doomu aadama war a dund ca la nekk téeméeri at gisate ca kenn yombatut te buñ jéggee xarnu bi duggaat atum waam sach mooy siin maanaam ñetti tomb ñaan ciwun mooy juróomi téeméer buñ ci àggee it nii dong lay melaat gisate ku fekkee at mii duutu yomb kon àdduna gàtt na loolu lañu war a jëkk jànge ci kenn ku nekkoon war a gën a yaatal ak farloom dégg nañu wax jeg gis nañu jëf je gis nañu mbind bi kenn ku ne nag ci noonu war a xisaab boppam xool boppam nan la def ci yoon woowu sëñ Tuubaa rëdd la mu wax ñu dégg ko la mu jëf ñu gis ko la mu bind bàyyi fi yàgg nag lu yàgg lu ne nag aajana taxaw seetlu sëñ Bay Jaxate day wax ne lépp lu yàgg am xumaat moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiis bu Abu Daawud nettali jële ko ci Abu Hurayra ne woon inna allaha yab'athu ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha bopp téeméeri at bu ne sunu borom dana yabalal di xeet wii ku yeesal diineem ji loolu mooy wane na lépp lu am téeméeri at kon aajano taxaw seetloo sëñ Tuubaa ci boppam nag moom mag ñi dañ ko daan melal ci ñaari baat naan rabbaaniyun laa yaariful axyaar sëñ Tuubaa ku jëm ca yàlla la te gëstuwul lenn jóg dëgg mal yàlla jëm ca te gëstuwul lenn sëñ Tuubaa mooy li sëñ Muntaxa di faral di wax lu bari bañ ko gisee ba niñ ko noppee gisee ci boroomam rek la nekk xanaa kenn la ca boole mooy kam am ndigal di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dallani allahu ala muhammadi sëñ Tuubaa waxal na ko boppam nee na ba ma xàmmeek léegi mësumaa dañ di yittewoo yàlla te ca yittewoo ga gën a kawe mu maarifa xam yàlla ne mësumaa dañ di ko wut ba ma xàmmeek léegi fu ma jàpp ne mën naa ko fa amee dem naa fa ànd ak sama lépp walam ëzël mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi amali wa niyati wa qawliya loolu nee na musu cee jóg benn yoon sunu borom nag dimbale ko ci al inaayatu saabiqa sunu borom aaral ko boppam xëcc ko jëme ko ci boppam ca ba muy ndaw nam ko waxale boppam fa qumtu wa muntu jadabtani ilayka yaa mu'in sunu borom da koo xëccal boppam jëme ko ci boppam moom it mu ne mu bifu ba ko sunu borom bifee jëme ko ci boppam moom it dafa bifu jëm ci boromam fa qumtu majduban ilayka kon loolu am na loo xam ne jagleeg sunu borom la gum ko jagleen noonu nga xam ne mosu cee dañ jëm ci yàlla mosu cee boole dara nga xam ne ba mu xàmmee rek la mel noonu yi mu mel ba mu xàmmee sëñ Bachir wax na ci minan ne sëñ Tuubaa wax na ma benn bis ne ma sant naa yàlla de ndax mbooleem lañ war a gëm la nga xam ne gëm ko war na mosuma dañ di ko gëm mosuma cee jóg dolli ko mu ci benn yoon lañ war a wattoo sàmm sa digg ak sa boroom mosuma cee dañ benn yoon nañ war a bëggi lu baax war koo taxawee ci topp yàlla mosuma cee dañ benn yoon ba ñu ma toggee jëf ak léegi dolli ko mu fi dara noonu la masa mel nee na sëñ Bachir nee na ma ne ko loo dolli ko ci tukki bi kon tukkib géej bi lu mu la dolli ginnaaw mosoo dolli ko dara nee na mu muuñ ne ma dolli ko naa ci lu bari dolliku naa ci
imaan ngëm yàlla gu mat te mooy maarifa. dolliku naa ci lislaam ju mat te mooy wusul. dolliku naa ci ihsaan ju mat te mooy yaqin ak mboolem martaba yaqin yi. tegal ko ca ne ko wa mawaahibu la tatanaha ak may yu kenn xamul fu muy yemi. ne dolliku ne ko ci tukki bi la mu waxoon ca mawaahibu rek yan muluhaa yi bila manaahi wala intihaa yi. may yi day dolliku te kenn mënu koo téye te amul fu muy yem. ne loolu ko ci tukki bi la ko dollikoo. Sëñ Tuubaa loolu mu nekkoon nag jëm ci yàlla te gëstuwul lenn ña ko topp ñëpp ci loolu la leen jëme foofu lay dugg ci ñi ko toppoon. daf ne ñi ma topp ca yàlla laa leen jëmmeek yonent bi ngir yàlla. aquudu man tabi'ani lillahi wa li rasulihi li wajhillaahi. te loolu feeñ na keroog ba mu ñibbisee Tuubaa guddi googu danañ ci ñëw incha allah. ña ko topp ñëpp mu leen gindi di leen jëme ci yéegal seen yitte jëme ci yàlla ñoom ñëpp. danaa ci joxe misaal ñaar rek ci ña ko jëkk topp ku mel ne Cheikh Adama Gueye xissa baa ngi ci Minam. sëñ Tuubaa ba mu ñëwee di jaayanteeg moom sëñ bi def na ko bu fekkee loolu nga bëgg jaayanteeg man booy boo nga wogu fabu rek jëm ci yàlla. wan gannaaw waa kër gi wan gannaaw alal ci gàttal wan gannaaw luy àdduna jublu yàlla ak àllaaxira ku bëgg ànd ak man noonu la ñuy ànd ak man loolu sëñ Tuubaa wax. Cheikh Ibra Fall moom dafa ne moo ma nettali sëñ Basiru dafa bind ne xakaa alayya muriduhul kabir. Cheikh Ibra nee na ma la ma jëkk fasanteeg sëñ Tuubaa ci pas-pas ak jaayante ga dama ne ko dara génnewuma sama kër lu dul wut sëriñ bu ma àggale ci yàlla. jox ko misaal sëriñ ba muy wut nam war a mel ne ko sëriñ bii nag bu ma fekkul woon kenn ku mel ni ci jamono lu dul ci bàmmeel bii la tëdd sama dëggu yéene sama pëstéef dana ma àggale ma am la ma bëgg ca moom. kon Cheikh Ibra nee na bu amutoon ci sëñ Tuubaa lu dul ñu àndi ko ci jumaa ji ne ko fii la ne pëstéefam dana ko may ci sëñ Tuubaa la mu bëgg. loolu ab bind la ci nun ñëpp ndax nun looloo ñu dal ci moom jëmmi sëñ Tuubaa ja fekkuñ ko fi dañoo xàmmee rek ñu ne ñu mi ngi ci biir jumaa ji. kon war nañoo roy Cheikh Ibra ci pëstéef boobu mag ña ko toppoon doon gis jëmm ja lañ amoon ci moom rek war nañu góorgóorlu ba bu ñu leen jotut it fu ñu teggee seen tànk ñu teg ko fa. loolu wares na ko roy ci pëstéefu Cheikh Ibra boobu. misaal day mel na loolu da koy misaal ci ñii ñëw gannaawam duñu fekk sëñ Tuubaa yitte jooju lañ war a am. moom la sëñ Moussa Ka doon wax na ko sab xol na jàkk ndeem raw na say gët. moom boppam la doon soññ boo gisul sëñ bi it na ko sab xol di gis di ko yëg foo toll. na ko sab xol na jàkk ndeem raw na say gët mi ngi lay gis te daawoloo seetaane. loolu ñëpp foofu lañu war a nekk. ma Cheikh Ibra waxee loolu sëñ Tuubaa tontu ko ne ko maa ngi lay nangul jaayante gi ci kaw jëfe ndigal bàyyi tere jëfe ndigalul yàlla bàyyi tereem ak yëkkati sa yitte yéegal sa yitte jëme ci yàlla tabaaraka wa taala. mooy la mu waxoon Cheikh Adama rek ne ko àdduna nag topp gi nga ma topp boolu yaakaar ci man mbaar mu lay keral bu ko séntu ci man ci àdduna waxuma laa kër ak njaboot. kon ëllëg rek la jaayante woon ak ñoom sëñ Tuubaa ëllëg. sëñ Daaru Xasan Njaay ba tey sëñ Bachir nee na doomam nee na ma sëñ Daaru mas na leen a wax ne na ngeen farlu lu ngeen mën ci taxawal farata yi na ngeen farlu ci taxawal farata yi ak lu ngeen mën ci nawaafil yi. sëñ bii kat diiru ba ma ànd ak moom ak léegi musuma digal dara loo xam ne dana ko indil njariñul àdduna lu ma mas a digal rek lu may jariñ ci topp sama borom lay doon. sëñ Tuubaa noonu la àndee woon ak taalibe yi nag ci ndimbalul yàlla yoon woowu mu leen jaarale woon rek falan jaar. loolu moo tax naal yi ngay junj sëñ Murtada mu bàyyi ko fi ñu farlu ca ba yépp dëggu. loolu da koo naal bàyyi fi benn taxawagu ci seenug farlu ak jaar fa leen sëñ Tuubaa jaarale moo indi naal yooyu yépp dëggu tey ñu nit kenn ku ne rek war caa bay waaram. naal yooyu ñooy yan sëñ Mbàkke Buso ko nettali sëñ Mbàkke Buso ku jege woon sëriñ bi la daf ne jaamiun bi Tuuba wa xajjun ila Makka wa madrasatuhul kabira. aj Makka ak jumaa ji fi Tuuba ak daara ju mag a mag nag
daara ju mag joo xam ne fu ne la waay jóge di sàkku si xam-xam naal yooyu la fi sëñ Tuubaa bàyyi. sëñ Tuubaa ay naalam sax moom sunu borom moo ko koy dogalal waxoon na ca Nuuru Daarayni samay naal ca yàlla lay jóge ak yonent bi yow yàlla ak yonent bi ci yéen lay dëggu te ba fàww nag taatiini al amaalu minka sarmada wa min nabiyika rasuli ahmada. kon moo tax lépp lu mu daan digle jumaa ji sëñ Fallou natt na ko ñëpp yi dégg mu ne def na leen dara mënu koo tee àgg dara mënu koo fànq ñaari baat yooyu wax na ko ba muy digle jumaa ji la ko andi mooy lépp lu naalam rek sëñ bi sunu borom moo koy àggaleel ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. bu njëkk bi mooy dem màkka moom loolu la nga cay dégg mooy ñor gu ko sharia ñor sàmm sharia ni muy sàmme xaqiqa sëñ Tuubaa ne lay sàmm sharia moo tax ba mu tolloo ci war a aji yittim jépp doon aji màkka atam mujj mii ci Tuubaa atum baysach waxoon na ko kenn ci naare gànnaar yi sëñ Mat Lamin andi na ko ci irwa Muhammad ibnu Hamd alab humi nee na kenn la ci sunu mbokki taalibey naar yi bokk ci waa Daymaan sëñ Mat Lamin nee na moo ma nettali ne ma sëñ bi dane ma ndax bëgg ngaa dem màkka ma ne ko waaw ku ma ciy dimbali nee na mu ne ma dellul sa kër ca sa njaboot waaj at mii di ñëw nga fekk ma fi mujjug at mi ñëw ànd dem màkka nee na ba at ma daataan dil si rek yi la xew diggam ak tubaab yi xew nga xam ne dañu ci ba ni mu ñibbisee Tuubaa génn ci seeni loxo waaye fu mu toll mi ngi naan yu tayyibul fuaada zawrul bayti maal madinati qubaylal fawti lay sadd sama xol mooy bala mu fay jóge rek dem Màkka dem Madina. naalam boobu gannaaw am sas tuuti rek ci at moomu rek lañ ko tàmbali di ko àggaleel yéeneem jooju sëñ Fallu moo ko nettali boppam aj ka bind ko ànd ak ña mu àndaloon sëñ Bakki bu sama Cheikh Anta ak ñañ àndaloon matoon nañ juróom-ñett Ramadan wa topp ca tam xarit wa Ramadan wam sas lañ fi jóge dem Màkka ñoom sëñ Fallu gis nga ba muy wax qasadtu ziyaratan nadbil karimi bila zadin an cheikh al xadim yéena na maa dem siyaara jil sëñ Tuubaa yonent bi kon naal woowu la doon àggale ci gannaaw buñ jógeen ngir defi seen faratay aj ñoom moo tax gis nga ci biir nett li ba sëñ Falloo ngir wane ne li muy wane ne sëñ Tuubaa lay liggéeyee di ma ngay nett li naan wa fii laylatil jumaa alxaadiyata ashra min dil qeeda guddig àjjuma gi nga xam ne mooy guddig ñaar fukk ak benn ri ci diggu Tabaski nee na damaa fanaan ci alxaramu nabawi ca wetu yonent ba laa fanaan wàcc fa kaamil bi min surati albaqara ila surati nnaas wa jaaltu thawaabahu li cheikh alxadim foofa laa fanaan jàng wàcc fa kaamil bi yool ba ma yéene ko sëñ Tuubaa defal ko addiya kon sëñ bi da doon liggéey di am na sax fu mu naan lu jiitu muy àgg Makka bañ jaaree Marok julli ca jumaa ja yoor laa fa julli nee na waaye yoor ja sax dama ko def addi sëñ Tuubaa kon weerante amul ci ne naalam yooyu la doon yeggale ji sëriñ Muntaxa gis nga ko xujjaaj yi muy yóbbu at mu ne dajaa far boole koo xam ne gannaaw bu mu defee ay faratam at mu ne da koy boole ci xujjaaj yi ngir lan ngir mu ajali sëñ Tuubaa muy ci waa kër gi la bokk sëñ Saalix moom sëriñ Fàllum sëñ Soxaybu at mu ne loolu la koy yóbboo liggéey li sëñ Tuubaa Màkka ak mboolem murit yi nag murit yi nga xam ne mu ak njaboot gi Màkka moom daanaka yoonu tool lañ ko def kon naal woowu murit yi farlu nañ ca gannaaw sëñ Tuubaa def nañ ca lañ mën lépp ba fi mu ne nii looloo ngi wéy ba ca topp mooy jumaa ji atum am sas la sëñ Mat Lamin ne ci lu ko sëñ Tuubaa digle bindloo talab ba sëñ Bàkke Buso sëñ bi lim daan ñàkk soxlaal tubaab yi jumaa ji ñoroon na ko ba mu bind di leen ñaan autorisation ndax boobu ñoo yilif réew mi sëñ Bàkke Buso bind ko sëñ bi digal murid yëpp ñu dajale àddiya kenn ku ne ñaar fukk ak juróom-ñett mu dajale ko ba mu mat juróom million lépp mu jëmee ko ci jumaa ji tàmbali liggéey bi ci kanamam sëñ Tuubaa tàmbali nañ jumaa ji ci kanamam safar atum hamsas lañ ko tàmbali ci atam mujj liggéey ci li tolloo fukki weer ba dul xijja sëñ gàllankoor yi bari sëñ Tuubaa jox leen digal ñu taxawal liggéey bi fii tolloog jullukaayu ayit bi fi lañ jëkk a tàmbali jumaa ji ba loolu amee sëñ bi jox leen digal ñu taxaw
ca muharram wa ca topp rek la ñibbisi Touba waaye fekk joxoon na ndigal Cheikh Moustapha mii doomam ju mag fekk na sëñ bi joxoon ne ko ndigal nag lu man rek ci taxaw ko mu taxaw ko ci jumaa ji sëñ Mat Lamin wax na ci taarixul masjidayni na dégg naa ci sëñ Maodo Moustapha sëñ Touba wax na ak moom ci jataay boo xam ne ñoom ñaar dong la yàlla leen ñetteel nee na sëñ Touba ne ko yow sama doom ji noonu la ko tudde fa ay yuhal walat na nga jël sa yitte yépp ak sa soxla def ko ci liggéey bii ma la liggéey la muy jumaa ji na ko lépp lu la ca fekk ci coono na nga ko yanu def ci sa yitte jépp sonn ci bépp coono te bu ma ca laajate xalaat noonu la ko wax mu ci waxinu wolof sax am nañu ne sëñ bi dafa àgg ak moom ci ne ko sama loxo damm na ci sa loxo damm loolu la wax Cheikh Moustapha ci liggéey jumaa ji sëñ Mat Lamin ne mu daal di koy saddal bayitu waykat wu mag boobu nekkoon ci al-asrul abbasi di Abu Muaad Bushaar ibnu Burd bayitam mu si woowu nga xam ne xasida gu neex la mu tàmbale ko nubbitu qawman bihim jinnatun yaquluuna man dha wa kuntul alam ma ngi wax ci biir xasida ga ida ayqadatka xurubul ida fa nabbih laha aamiran summa nam am ñu naan umaran summa nam boo tëddoon ba guddi noon yi yeel ak seenub xare ngir dal ci sa kaw omar mii wala amir sa loxo ndeyjoor ne ko pëkk ba mu jóg nga ne ko xare baa ngoog bu jógee rek mën ngaa dem tëddaat nelaw ndax la ca war dana ko def muy soññe sëñ Mourou Moustapha bayit woo wan ko ne ginnaaw teg naa ko ci sa loxo sama xel dal na ci day mel na xare bi moom la misaale jumaa ji moo tax sëñ Mourou Moustapha gannaaw sëñ Touba yitteem yépp ak yittey murid yi ak doomi sëñ Touba yépp ak mbokk yi ñu jëmee ko ci jumaa ji kenn yendalatut kenn fanaanatut sëñ Mourou Moustapha gis nga coono ba ko ci tubaab yi teg lañ ko jëkk a wax mooy bagage yi yóbbu jumaa ji moom dara mënu koo yanu lu dul saxaar faaw nga gasu bu raay diggante Njaaréem ak Touba daanaka juróom fukki kilomètre ne ko te gaskat yi itam amatuñ ko ndax suñ liggéeykat yi fi nekkoon di liggéey tuxoon na si ba dem Madagascar ci beneen liggéey kon wutal sa liggéeykati bopp sa gaskati bopp te mënuñoo ñàkk mat téeméeri nit ak juróom fukk te boroomi kàttan la ñuy doon ndax gas dafa metti seenub dund yi dund ku baax la ñuy dundee 300 grammes kenn ku ne dana ko dundee te ceebu yàpp lay doon nga xam ne bés bu nekkoon danañ sóor ñeenti barigo genn wàll loolu tubaab yi ne ko faw noonu lay demee sëñ Mourou Moustapha nangu loolu ñu ne ko ñii ngay liggéeyloo di gaskat yi itam duñu ay technicien kon lépp luñ yàq yi fi jaamor yuñ yàq yaa koy fay mu nangu loolu ñu ne ko tooli jàmbor yuñ jaar ndax gaz moom ab raay mënta jàdd tooli jàmbor yuñ jaar ñu war leen dédommagé yaa koy fay mu nangu loolu ñu ne ko juróom-ñaari at lañ la may ñu tàmbalee gas juróom-ñaari at fu mu matee te noppi wuñ dangay ñàkk liñ ci jot a def ndax dañuy dem ci beneen liggéey amuñ jot mu nangu loolu ndax la ko sëñ Tuubaa waxoon waaye far ci ñaari at ak ñeenti weer lañ gas raay bi mu àgg 11 novembre 1928 ba 14 février 1931 ngasum raay bi moom daal di àgg sëñ Mourou Moussa fay na ci fukki million ndax mètre bu ne ñeen fukki junni lañ ko ci fay ci juróom fukki kilomètres yi mu sonn ci lool ak kiris ba amoon nag liggéeyu jumaa ji kiris 1929 mooy tàmbale ko ci alxames ak talaata ja mooy tubaab yi doon wax jeudi noir ak mardi noir kiris bu mbetti boobu nga xam ne moom la sëñ Moussa Ka doon wax ca xarnu bi kiris bu metti boobu ba naan kenn tëlatul loo joxe naar ca kiris ba metti woon ak ñàkk bon ci waaju baax kiris boobu 1929 la woon ànd ak jumaa ji ànd ak coono yooyu kon sëñ Mourou Moustapha jànkonteeg moom waaye ànd ak loolu lépp ñu gas ko baraay bi ak 19 mars 1931 saxaar gi ca la jëkke jóge Njaaréem ñëw Touba sëñ Mourou Moustapha ànd ak sëñ Bachir ak lenn ci ak doomi Cheikh Sidiya tubaab bi jóge Dakar ñëw Njaaréem ñu dugg ñu ànd ak ñoom Touba ak lu bari ci chef de canton yi loolu coono boobu murid daj nañ ko gannaaw sëñ Touba ngir yitteegu ko saxaar gi yitteel waaye yemuñ ca ak moom bañ waree tàmbali jumaa ji dañ ko ne fii jumaa ji nekk da nga koy jënd ndax lu toll nii doo ko def ci suufus jàmbur ëllëg si biir nit ñëw ne maa ko moom 5 millions fayaat na ko ngir titre foncier Touba coono boobu sëñ Moussa daj na ko ak murid yam ko àndaloon
mu jënd 4 kilomètres carrés yoo xam ne titre foncier la. sëñ Mat Lamin mi nga xam ne fekke na ko ci taarixul masjid yi nee na Dul Qaada 1350 lañ ko tàmbali muy 4 mars 1932 lañ tàmbali jumaa ji fanweeri at ak benn gannaaw bi sëñ Fallu ca la wax bayitam woowa kama kunta ta'mulu yaa xadima bihi hunita fi daarin laayini jumaa ji ak mu julli ko 1903 di ci ndokkeel sëñ Tuubaa ci bayit woowu. naal woowu gis nga la ca murit yi dolli gannaaw jumaa ji ci ay jumaa ak i jàkka ci biir dëkk bi fu dul dëkk bi kenn xamul lu mu toll. kon loola itam murit yi yaa foo suñ ci gannaaw sëñ Tuubaa ci téeméeraat yi ci lu jëm ci jàkka ak jumaa tàmbale jumaay Tuubaa. la ca toppoon mooy ab jàngukaay xam-xam alquran ak xam-xam lañ ca jublu. sëñ Tuubaa gannaaw ci dundam bu defee lam mën lépp ci wàllum jàng ci xam-xam ak alquran. gis nga sëñ Mat Lamin ca Irwa ba muy melal njaareem fa saaratil qaryatu amara qaryatin bi masajidiha wa madarisiha alquraniya wal ilmiya nee na njaareem mujjoon na nekk dëkk bi gën a dund ci wàllu diine ngir ay jàkkaam ak i daaray alxuraanam ak daaray xam-xamam. sëñ Tuubaa loolu la fi bàyyi waaye teewul mu bàyyi fi naal boobu gannaawam murid yépp mel ne nañ jëme woon ci jumaa ja rek ñépp jëmee ko ci xam-xam ak daara alquran ak xam-xam. sëñ Modou Moustapha gis nga ca xostul ma ab Tindodi fa la jëkk samp daara sëñ Maxtaar Jang Goyaar ne fa di jàngale lu bari ci njabootu sëñ Tuubaa gi tolloon booba ci xam-xam foofa lañ jaar jànge fa sëñ Abdou Lahad ñoom ba ni mu andee sëñ Habibu fii mu wéyal njàngale mooma ci wàllu xam-xam. sëñ Fàllu bi jumaa ji noppee mu samp daarul maarif yi ci jumaa ji sëñ Bàkke Jaxate sëñ As Jaxate ña fa jaar kenn xamul lu mu toll. gis nga docteur Ahmad Lo mu naan lim ña fa jaarut moo gën a yomb lim ña fa jaar loolu baraaxa la day wane rek ñi jaar te moom ci boppam la tàmbalee ña jaar ci moom ci xam-xam kenn xamul lu mu toll. sëriñ Saalixu ak daaraam yu bari yi 20 fukki daara ak juróom-ñett boo boolee lépp da koy mat la fa jàng ci alquran dañuy wax ne bi sëñ Saalu bi muy giir jamono yi muy wuy ji yàlla tabaaraka wa taala 200 dong ak juróom fukk ña ngay bind kaamil jamono yooyu ci daara ji nga xam ne fukki junni dong ak ñaar bàyyi na ko fi ci daaraam yooyu xam-xam moom nañ ca mel defe naa ku ne xam na ko waa kër sëñ Saalix. naka noonu sëriñ Chouaïbou daara ji la kooku moom daanaka ñëpp daara sëriñ Chouaïbou moom ñëpp dégg nañ ko kenn xamul ñu fa génne la fa juddoo ci daara it kenn xamul nu mu toll. sëriñ Murtada Azhar daj na réew mi ren jii rek ren am na benn donga buy jànge ci Azhar boo xam ne concours général bii ñu doon def bërki démb njiitul réew mi doon ko jiite joxe neexal yi am na ca donga boo xam ne jël na ca première ci dirasa islamiya muy doomi sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud ci daay sëñ Murtada yooyu génne kon xam-xam ñi ngi koy dundal gannaaw sëñ Tuubaa ñi ngi ciy def liñ man ak yeneen yi boo demee daaray Koso sëñ Mahamadan Koso daaray sëñ Abdou Rahman sëñ Abdul Quddus daaray maam jaar ja ca Poroxaan nga xam ne 20 fukki maam jaar ak benn mokkal nañ ren rek tar nañ alxuraan ñeen juróom-ñaar bind ca kaamil ba ci suñ bokk yi sëñ Jëre daara yi mu fi bàyyi njabootam gi ñoom ñëpp ci yoon loolu lañ nekk daaray alxuraan dégg ne mese rek Daaru Salaam ba ci naal bu rëy bii nag maanaam mu jamaa bu rëy bii Cheikh Mourtada Cheikh Mountakha taxawal nga xam ne day mel ne moom moo jëmmal dëgg naal booba daara joo xam ne fi mu ne nii rek ay téeméeri donga ñaga fa di jàngal alxuraan ak xam-xam loolu lépp kon la muy ba ci jataay bii nu toog rek jataayu xam-xam la jataay bii gis nga ñoom niñ ko tuddee jaamia lañ ko tuddee université jataayu xam-xam la mag ñu baax ñi fiy waxtaan leen ko tuddee bindagul nañ ca ñaari téere tudde ko magi murid yi ñaari téere nga xam ne saa bu ñu tuddee mag dajale ko ba mu bari rek ñu boole leen ñëpp def ci téere ku bëgg a gëstu ca mag ña dellu ca téere yooyu loolu liggéeyal xam-xam la liggéeyal sëriñ bi la ak mboolem jataayu xam-xam yi am ci Tuuba ci jumaa jeeg safariyaat yeeg ramadaaniyaat yi sëñ Daaru Xasan Njaay lu mel noonu la ko waxoon ba mu ko seerelee ngërëmam faalam bi anni raadin anka muttalibun an jaaka al fawzu min mawlaaka wal mikan gërëm naa la waaye lu mu ko ca tegal fala tazal fi tuqa wa rushdi mujtahidan kay laa yulaaqiyaka al asyaanu wal fitanu wéyal ci li nga nakkoon mooy ak njub ak ragal yàlla kon principe bi sëñ bi doon doxeek taalibe yi mooy waabudu rabbaka xatta yaatiyaka al yaqin
doo wàcc doo tekke sa laxaasaay li fekk sa ruux mi ngi ci sa biir jëmm. noonu la Sëñ Tuubaa doon soññe murid yi. kon nan gën a góorgóorlu ci liggéey bi liggéeyub diina dong la. képp koy liggéeyal Sëñ Tuubaa da ngay seet lam nekkoon bàyyi ko fi nga di ko ci liggéeyal boo bëggee jot ngërëmam nam ko waxe woon ci ba muy liggéeyal yonante bi fa innani axdimuhu bi mastafa nam ko bëggee rek ci laa koy liggéeyale ñun loolu lañ war a nekk. dëgg la nag murit gi moom lu ne juddoowaat na ci am po ak i caaxaan kenn mënu ko weddi waaye loolu la sëñ Bay Jaxate waxoon rek lépp lu yàgg am xumaag loolu rek moo dal murit gi. daf ne woon wurus bu yàggee am xumaag xaalis bu yàggee am xumaag lépp lu yàgg am xumaag ga fi ruusaka fo ne wurus lu sellul bokku ca xaalis lu weexul bokku ca bàmba lu baaxul bokku ca nan bàyyi fo jullit du fo. kon po mi xëy na mi ngi ci biir yoon wi tëgg meeg fecc meeg yeneen yu bari yi ngay gis loolu bokkul ci la Sëñ Tuubaa indi woon. Sëñ Tuubaa dara ray fo wax na ko ca xasiida ak rabbi ma yashrahu ñu bari dañ koy jàng dañ ko bàyyi xel. wa kulli min laxan bari a sama lépp set na wicc ciy caaxaan. kon Sëñ Tuubaa nekku ci lépp loo bëgg a nattale Sëñ Tuubaa nga ca am nekku ca nattale ko ci lu yàlla gërëm la wala lu mu gërëmut la. wax na faneen ne dañ naa ci lépp lu yàlla gërëmut baritu min kulli shay'in lam yakun bi rida mughnin karimin bihi yasfu li yaga haram loolu Sëñ Tuubaa wax na ko. kon foofu la ñuy dugge ci lubbu waxtaan wi tamit xutbatu wamsash bi sëñ Murtada doon junju xutbab at mooma la ko sëñ Malamin tudde ngir wane dayo bi mu am moonoon na ko tudde xutba bu mujj ba wala waxtaan mujj waaye xutbatu wamsash xutba mu at moom. Sëñ Tuubaa sëñ Malamin ma fekke moom daa fekke yaxal ko bàyyi fi muy lu leer nañ nee na sëñ bi dafa joxe ndigal na nit ñépp daje bisub gaaw ca takkusaan da ko daa def lu bari da daa woote léeg-léeg bis bii nag ci weeru tamxarit wi mu woote nit ñépp daje gaaw boobee fukki fan ak juróom benn ci muharram nee na gannaaw bi mu jullee takkusaan ba noppi sëñ bi daal di wax ak mbooloo mi ne leen tay la ñaata fan ci weer wi xam nga tay la ñaata fan ci weer ku koy laaj rek mel na ne am na looy séentu ci kanam ba tax nga koy laaj kon am na lu xew nee na ñëpp ñu ne ko tay la fukk ak juróom benn mu ne digal naa leen dal yéen ñëpp ngeen dal te dalal seenu njaboot te wàññi wëndeelu beeg tukki yi xanaa lu dul lu munta ñàkk rek ba bisub gàmmo ga wala ba weeru gàmmo wa jeex. day mel ne am na sirru bu nekkoon ci diggante tam xarit woo ak gàmmo googu sëñ bi tuddaan na ko faneen bàkkaar dafa diis day tee nit ki mën a dem moo tax boo gisee kuy julli mel na ganaar koy coof wala julli ba àggaat xel bi dara nekkul ci julli gi looloo koy indi bàkkaar yu bari dana koy def. kon képp ko yàlla dimbali ci lu ba nga mën koo jaamu na nga jaamu sa borom sëñ bi tegal leen ci ne leen bokkoon na ci àq yi ngeen ameel yàlla seen borom àq yi ngeen ko ameel yàlla mi nga xam ne xamal na leen ay ndigalam te ndigalam yooyu kat bu ngeen ko jëfee moo leen di yóbbu aljanna ngeen dugg ci noofalaay bu benn coono duutul topp li ngeen àq ji ngeen ko ameel mooy ngeen topp ko tey jëfe ndigalam loolu àq la ju ngeen ameel seen borom da ngeen ko war a def na leen bu ngeen ko defee jëfe ndigalam topp yàlla da ngeen texe goo xam ne texe abadiya lay doon texee di duutu ca topp mukk ne leen bokk na ci àq ji ngeen ameel yàlla itam yéen nit ñi yàlla mi leen xamal ay tereem yooyu ku ko wàccut sawara dong la jëme àq ji ngeen ko ameel bokk na ca moytu tereem yooyu mooy tere yàlla yi àq la ju jàmbe ameel yàlla bu ngeen ko defee da ngeen mucc ëllëg mucc gu mat sëkk dugg ci nooflaay boo xam nooflaay buy sax lay doon. kon nooflaay buy sax ak mucc guy sax Sëñ Tuubaa nee na taalibe yi topp ndigalal yàlla ak bàyyi tere moo leen koy may loolu leer na nañu ne leen sëñ mat la mi nan mu teg ca ne leen digal naa leen yéen taalibe yi ngeen wëlbatiki seeni xalaat ak seen yitte yépp jëmee ko ca ñaar yi mooy ngeen xam li ñu leen digal di ko def xam li ñu leen tere di ko bàyyi seen yitte jëpp ak seeni jëf seeni loxo na takku ci ñaar yooyu
ne leen ñaar yi kat mooy xam-xamu njukk ñaak ñu jëkk ñaak ñu mujj ña kenn weesuwu ci loolu ne leen li ma bëgg a wax mooy kem na jaam bi di taxawee ci ñaar yi jëfe ndigalal yàlla bàyyi tereem xam lañ ko digal di ko def xam lañ ko tere di ko bàyyi kem nam ca taxawee ku raw ca nga rawe ku gën ca nga gëne ca ñu jëkk ñaak ñu mujj ña ku la gën a taxaw ci li yàlla digle di ko def gën laa taxaw moytu li yàlla tere moo la raw moo la gën loolu bokk na ci Sëñ Tuubaa mujj wax nee na mu teg ca ne leen nag farlu leen ci julli yi juróom farlu baatu farlu la jëfandikoo ndax julli waxtu ak moroom ba daa jege farlu rek moo mën a dimbali jàmm bi ci mu mën caa taxaw na mu ca war a taxaw kon fekk si na la téere siiree natt na yonent bi bokk na ci kàddu yi mu mujj wax as-salaat as-salaa muy julli Sëñ Tuubaa it bokk na ci li mu mujj dénkaane farlu leen ci sarxe farlu leen ci di ñaan yàlla nee na ba mu àggee foofu nag mel na ne jant baa ngi bëgg a soo sëñ bi dellu ba timis agsi timis jot mu delsi waat jiite mbooloo mi timis bañ jullee timis ba noppi nee na mu jàngaloo kenn ci taalibe yi te man mii leen ne sëñ Mat Lamin ne man mii la jàngaloo ne ma jàngal njaal beenu suratul baqara ma tàmbali a'udhu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahiim ba ca wa ulaa'ika humul muflihun nee na mu taxawloo ma taxaw nee na mu ne melaw jullit yaa ngi noonu jullit yi yooyu mooy seeni melo aaya yooyu ne ko ñoom jullit ñi dañoo mel ne ndab yu ñu ubbi kaw ga fàtt suuf ga ndab lu ñu ubbi kaw ga te bënnut fenn loo ca def mu des ca kon ab jullit dëgg day dégg gu waar lépp luñ ko wax lu jëm ci yàlla mu dégg ko te jëfe ko ndax da koy dégg te day des ci moom nee na ko loolu mu melaw jullit ne ko dollil nee na ma jàll ba ci wala hum adabun adim mu taxaw loo ma taxaw mu ne ma melaw yéefar yaa ngi noonu mu wax mbooloo mépp ne leen melaw yéefar yaa ngi noonu ñoom dañoo mel na ndab yu ñu ubbi kaw ga maanaam buñ tëj kaw ga tëj suuf ga loo ca defee du dugg bay génn noonu mooy melaw kéefar mooy ku tëju moom ku tëju dara mënta dugg ci moom Sëñ Tuubaa nee na ñooñu noonu lañ mel dara dugg ne ko jàllal nee na ma jàll ba ci wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun mu taxawloo ma taxaw mu ne melaw naafeq yaa ngi noonu nag naafeq moom daa mel ne ndab luñ ubbi kaw ga bën na suuf ga nga xam ne fa la wuy jee boroom lépp ca lañ ko defale nee na bañ noppee ñu xamal ñaari kilifa yooyu sëñ Modou Moussa ak sëñ Bachir ne leen noppi nañu ñu tàmbalee xalaat ñeg ci nuñ koy génnee nag nu ñuy génnee Sëñ Tuubaa kër gi ngir indi ko Tuubaa booba njaareem kenn xamul lu mu toll ci mbooloo seek waaye ñu am dimbalul yàlla jabal na sëñ Balla Coro mu dem yëgale ko commandant ñëw ba tiim ko xam ne sëñ bi jóge na fi mu sàkk ci moom ne ko dama ko bëgg a yóbbu Tuubaa mu àndu ci ak moom nee na sëñ Mat Lamin nee na ñu daal di jegeesal oto bi ci bunt bi sëñ Safa Takko nee na buntu booba sëñ Tuubaa ko fa yattulu man la wax ne ma dama la wax Ablaay Xaar ñu def fii bunt ne booba lu muy def loo Cheikh Ibra Ablaay Xaar la koy wax nee na buntu boobu bañ ko yettee doomu aadama mosu caa dox ba ñii nu ci awale sëñ Tuubaa yi ko andi Tuubaa nee na sëñ Safa Takko ne man lañ yabal ma jëli oto sëñ Balla Coro Abdalaay la ñu indi ko ba ci buntu boobu taxawal ko fi nee na ñun juróom-benn yii nag nga xam ne ñaari kilifa yi bokkuñ ci sëñ Mourou Moussa bokku ci sëñ Bachir bokku ci ñun juróom-benn yi ñoo ko génne muy ñoom ñaar ñi ko doon waajal sëñ Mat Lamin sëñ Mouhamad Tandaxi sëñ Cheikh Fat Takko Diop sëñ Cheikh Xari Dieng sëñ Maxtar Si la bëkk nekk ak sëriñ Saïd Mbàkke ñoom ñëpp ay bëkk nekk la woon ci biir kër gi nee na ñun ñoo ko jàppoo ba teg ko ca oto ba nee na waaye nag ñun ñeent ñoo dem ñun ñeent moom sëñ Mat Lamin sëñ Mouhamad Tandaxi sëñ Cheikh Xari Dieng ak sëñ Maxtar Si la sëñ Bachir juróomeel leen jiite leen ñoom ñoo yu andi sëñ Touba nga gis na muy dëppook sëñ Cheikh Fat Takko fee boolewu ko ci ñi dem sëñ Cheikh Fat Takko ci nattalem nee na yéegoon naa sëñ Bachir ne ma wàccal des fi ma wàcc des fi maag sëñ Mourou Moussa demut nee na ñu andi ko Touba fekk sëñ Mourou Moussa yabaloon na jox otoom sëñ Abdoulaye Diop lew na ngir mu jiitu leen moom jëli maam Thierno Darou Mouhty ne ko na dajeeg sëriñ bi Touba nee na bañ agsee ba Touba diir bu gàtt ñu agsi Touba sëñ
ñu yabal sëñ Cheikh Khary Dieng mu dem woyi sëñ Bakki Bousso sëñ Makhtar Sylla moom it ñu yabal ko man a ñu dem woyi sëñ Fallou boobu ma nga Ndindi sëñ Bakki Bousso na Gédé woyi sëñ Mandumbe booba mi ngi fi moom itam woyi sëñ Mat Lamine Gaye mu ñëw ànd ak mbokkam sëñ Mat Lamine maa ne muy sëñ Baara Khary Fall ñoom ñëpp ñu ñëw sëñ Cheikh Khary Dieng moo woyi sëñ Bakki Bousso Gédé nee na diir bu gàtt daal ñoom ñëpp ñu daje ci barab bii ñu andi sëñ Tuubaa am na doomi sëñ Mokhtar Sylla joo xam ne sëñ Mokhtar Sylla nattali na ko ne ko fii tolloo barabu sëñ Abdul Qadir fii la oto bi taxawoon fii lañ taxaw ak sëriñ bi dugal ko ci biir këram gi nee na ñu tàmbali nag di liggéey kër ga nee na sëñ Abdoulaye Diop lew na moo jëkk a tàmbali waaye daa tàmbali tuuti jox sëñ Mahmoud Jaxate ak sëñ Ibrahima Ndaw ñoom ñoo àggale liggéey ba mu ne ñoom ñaar ñooñu ñu yàgg ak Serigne Touba lañu ànd nañu ak moom lu yàgg mu soog a dem ci géej gi ñoom ñaar ñooñu nee na bañ noppee sëñ Bakki Bousso moo ko taxaw li ñuy wax jullee ba mu noppee moom sëñ Bakki Bousso daa dugg ci biir kër gi sëñ Mandumbe fekk ko fa sëñ Mat Lamine Gaye fekk ko fa nee na ñaar ñi ko doon waajal di maag sëñ Mouhamad Tàndax ñoo leen ko jottali sëñ Tàndax yi nag ba mu leen ko jottali daa wàccaat ñeenteel leen ci biir kër ga nee na ñu na ca ba julli suba jot àggalaguñ dese nañ tuuti waaye ñu bàyyi ko fa dem julli ci loolu mooy la mu waxoon ne ñi ma topp ci yàlla laa leen jëmeeg yonent bi nee na bañ julli jee ba noppi lañ ñëw àggale nag maral ba ak la ca desoon lépp sëñ Mat Lamine Diop Dagana ne fañ def sëriñ bi mooy ron garab ga nga xam ne moom la tànnoon jëkkoon faa wàcc ba muy sanc Tuubaa garabu bépp googu foofu la jëfa la wàccoon ñeent fukki at gannaaw bi bañ ko indee fa lañ ko wàccewaat muy garab googu kon ci dimbalul yàlla mu ne garab ga nam nekkee wàccuwaay bu jëkk ba ni la nekkee wàccuwaay bu mujj bi fa kaanat bi fadlillahi awwala manzilin wa axira manzil teg ca subhaanal mubdi'il mu'id kon ci tënk sëñ Murtada waxtaan waa ngi noonu ñu tëjee bayitu sëñ Musaa Ka ba muy waxoon ba muy jeexal xarnu bi di jaajëfal sëriñ bi di ko wan ne ko yaa nga meloon ne baykat bu nawet dugg ruuj na ba àggal ji na bàyyi na lam war a bay lépp ba mbay mi ñor na ba deqi na ko def na lépp ba farman ko ba yóbbu ñu peesal ko ba jox ko ba nga mu war a fayu ji foofu nga toll dem fayu ji te noppalu ji rek moo la dese dugg ci sab lolli moo tax mu ne ko yoral sabong te dem fanaan diggante Kawsar ak Jinaan nottil te lekk nag tanaan jaajëf defar nga xarnu bi yàlla na ko yàlla fayal te fayal ko lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Abou Madiane Serigne Souhaïbou yàlla dolli la fay ci fàttali bu am solo gi nga xam ne fàttali nga ñu ko jataay bu mujj boobu nga xam ne moom la sëriñ bi mujj def dëgg tooyal nga xol yi lool tey delloosiwaat nga ñu bu baax a baax yal na yàlla fay la bu baax. mu mel ne niñ ko waxee woon ci tàmbali bi rek ni muy tënkee waxtaan ni mu tënkee woon waxtaan yi ci ñeenti tomb yooyu tënkee na ko waxtaan yi ci ñeenti tomb yi waaye lu jiitu loolu it niñ ko présenté woon rek wax ne li tax ñu taamu ko ci thème bi mooy thème bi dafa doon lu am solo loo xam ne te moom it ay waxam day nosu ca day xam-xame te boo digloo bu baax a baax da nga dégg nim jamoo riwaayab sëñ Basiiru ak sëñ Cheikh Fatakku te muy lu jafe-jafe di ñoom ñaar ñëpp ñu fekk mu wax ne ñoom ñaar ñëpp wax nañ dëgg genn wuute amul ci ñoom ku ci nekk mu indi sa riwaaya leeral ko ci biir mbooloo mi ba mu dugg ci ñun ba nga xam ne genn tanaqut amul ci ñoom ñaar seen riwaaya te loolu stratégie la boo xam ne nii usuli yu yi ñooy faral di doxale noonu nga xam ne kon wane na ci ak xariñ bu baax a baax ci ni mu doon nettalee waaye li ci gën a am solo mooy kii ñu doon joxe xutba bi muy Cheikhul Khadim la sëñ Basiir waxoon rek wala sëñ Mourou Lamine sax xañ na ma waxoon loolu nasa rabbaniyan ne moom dafa mel ne yàlla da ko indi rek mu doon koo xam ne day yare daa ñëw rek doon yëpp yarekat melokaanu yarekat di yeesalkat it sumb yi nga xam ne sumboon na ko it xaj na ci wàllu zahir la sabab lu nii rek waaye moom waxoon na ne moom bu bëggee sax lu jiitu mu du sabab lu sax yàlla defal ko
wa saaxali kulla ma ahwa bila talabin waxuma laa nag bu sababloo nee na bu sababluwut sax bu bëggee rek yàlla da koy defal loola rawatina nag bu sababloo muy ñetti aajo yi nga xam ne bu ci nekk andi na ko muy aj gi ca bu ci nekk it ci ginnaawam yàlla def ci barke boo dee xool aj màkk gi liy dem ci njabootu Cheikhul Khadim mu ne njabootu Cheikhul Khadim mooy taalibe yi ak njabootam gi doo ko gis fenn ci am réew dëkk bi ñu mel noonu ñu toll noonu di dem taxawaay ba ñuy taxaw màkk yi doo gis kenn kuy taxaw taxawaay boobu war ma dañuy jox maanaam màkk ak Madina ña fa dëkk juddoo fa sax duñ jox war ma foofu boo dee gis taalibe Sëriñ Tuubaa yi bu ñu demee ba Màkkatal Mukarrama ak Madinatu Munawwara war ma dañuy jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jox néegu bi yàlla ba doo gis sax ña fa dëkk yaroo fa di joxe war ma ju mel noonu ñoom sax dañuy waaru ci xeeti nit yi ñëw fii loolu lépp rek jeexintalu sëriñ bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci yàlla ak ci aj gi la bi ci desaatit mooy ñaareel bi mooy jàkka ji muy jumaa ji nga xam ne ci jamonoom mboolem luy sabablu ci wàllu zahir wane ne ko ci ñaan autorisation tubaab bi ci joxe alalam ci nàmpatal ak njabootam ci bëgg-bëgg bii ba nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha lépp lu mu laaj rek def na ko ci jamono jooju ak jamono ji ni naqaree woon nga xam ne crise bu méttee métti boo xam ne ba àdduna sosoo ba léegi crise bu mel noonu jamono jooju mosuñoo gis bu mel noonu sëñ Moudou Moustapha crise bu mel noonu la dajeel ca téewut la mu bëggoon lépp def na ko ànd ko njabootu sëñ Tuubaa gi yépp nag ak taalibe yi bu ñetteel bi muy jànguwaay bi sëñ Abo ñëw na ci jànguwaay tàmbalee ko ci seex si ñoom ñëpp marakis yi nga xam ne moom la sëriñ bi sosoon ci ay jànguwaay ñëw ci njabootu sëñ Tuubaa gi ni ñu doon yare tàmbalee ko Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Fadal ba Cheikh Mouhamadul Mourtada nii ñu waxee woon ne lii mu laal lépp barke da ca am ba ci jàkk yi fi ne ak jumaa yi niñ toll ci Touba lim bu toll noonu amul Màkk ak Madina ci ay jàkk ñi nga xam ne ñoo yore lu jëm ci rabita bi nga xam ne moo yor lu jëm ci njàngum alxuraan yi ci àdduna bi nee nañ lim bi am ci ay daara yi alxuraan ci Touba fa alxuraan wàccoon sax lim bu toll noonu amu fa ci ay daara kasaalika ay jàkk ak i jumaa noonu la demee it waaye jànguwaay bi mu ñëw ci tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba Cheikh Mouhamadul Mourtada ak barke bi nga xam ne def na ko nag ci jeexit yi ci alxuraan ak ci jeexit yi xeeti jongante gu ñuy def rek gu jëm ci diine yàlla day def day bàyyi ko ci njabaru Serigne Touba ba ci bu mujj bii nga xam ne mooy concours général bi gis ngeen ko ki raw ci national yépp Sénégal ci lu jëm ca bàngaas ba nga xam ne moom lañ jagleel diine ji fii la bàyyi ko ci Touba di jàngi fii ci Azhar ci ci Ndaam loolu lépp ci barkeb Serigne bi la waaye nag li nga xam ne mooy lubb waxtaan bi dëgg-dëgg nag muy xutba wam sasin gi comme ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine waxee sëñ boo ñëw na ci xutba gi waaye li ci gën a am solo ci xutba gi mooy duruus waa ibar gi mu ci joxe ca ba ca njëkk nag mooy li mu wax ne bokk na ci liñ ci mën a jàngate mooy njiit lu ne xam ne da nga am masuliya da nga am responsabilité ci ñi nga jiite responsabilité bi mooy wammat leen ca yàlla ndax wa maa ala rasul ilal balaax yonent yi bu ëllëgee kenn du leen laaj man rabbukaak maa diinu ko yonent bi kenn du ko laaj loolu li ñu leen laaj mooy ndax jot li ngeen moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it ca xutbaam gu mujj ga mu wax ne hal balaxtu waaye yéen ndax li ma yàlla yónni woon jot li naa ko ba ko mbooloo ma ne balaxta risaala wa addaytal amaana wa nasaxtal umma ya rasulallah daa siggi xool asamaan ne yow yàlla seereel lii ñu wax ndax xam na ne bu ëllëgee lii la ko yàlla yi laajaat kon masuliye boobu képp kuy njiit war nga koo xam bu baax a baax a baax waaye ñaareel bi nga xam ne mën nañ koo jàngate ci xutba bi te jur ñuy ñëwaat li ci biir sax mooy ñàkk a parparloo maanaam li mu wax ne sumb yi li muy bari bari ak li mu ko doon bëgg yépp xutba gu mujj gii sëriñ bi wax ak mbooloo mi tudd ca dara ci sumbam yii nii kon ñàkk a parparloo ñun war nañ koo jàngate bu baax a baax a baax ci sëriñ bi te loolu day mel ne li mu waxoon ne lu yàgg rek ko mag day mel ne xeeti parparloo yooyu ñu ngi koy faral di gis bu baax a baax a baax a baax waxuma la sax ci yoon wi waaye ci kër yi sax da ci amaat ku ci nekk da ngay jàpp ne kër ga nga nekk moo gën geneen kër gu keneen nekk loolu ci ñenn la rek ci mbooloo yi loolu it ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax kon sëñ bu waxtaan wi am na solo lool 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 xutba gi moom du sàppi mukk tey du boy mukk saa yu ñu ko nettali rek wala ñu koy waxtaane day mel ne tey la xewoon moo tax liñ doon taamu ci jox giñ la ko jox nga ubbi jaamia bi waaye it ubbi waxtaan wi
ci niñ ko doon defee ci weesu woon yëpp buñ la joxoon nga ubbi léeg-léeg ñu jox la nga tëj waaye saa yi ñu la ko joxee rek de la taxoon ñu taamu la ci dañuy gis loola noonu ba gis ci lu kawe suñ njort. jataay bi comme niñ koy defee ci jataay yëpp rek ci liggéey bu am solo bi nga xam ne Xuratul Ayni si bu wax na ko léegi mi ngi koy def nga xam ne mag ñi àndoon ak sëriñ bi yëpp yaxal nañ seenu dund ca borom xam-xam ne dañoo waxoon ne képp koo xam ne taarixal nga wàlliyu day mel ne indiwaat nga ko jamono. looloo tax daanaka mag ñi àndoon ak sëriñ bi yëpp rek tudde nañ leen jataay bind ci ñoom def ko ay téere mool ko ba jóge ca génération boobu ba ñëwaat ci beneen jiil bi nga xam ne moo ci toppoon. bokk na ci mag ñooyu baax ñooñu nga xam ne dañuy xeeñ ci seen i jaar-jaar muy njaboot gu tedd gi nga xam ne ñoo fi teew ni njabootu sëriñ Cheikh Asta Walo mu sëñ Mamor Diarra gi nga xam ne ñoom lañ duppee jataay bii nga xam ne moom lañ ubbee jaamia bi njaboot gi yëpp teew ci jataay bii nii ca ñoom it doy nañu exemple rek ci niñ doon jëlee exemple yi ci daara yi ak ci liggéey bi nga xam ne def nañ ko ci wàllu xam-xam rawatina ci alquran njaboot googu ñoom ñëpp teew nañ fi ci njiital sëriñ Saam mi nga xam ne moo war a jël kàddu ci turu njabootu sëñ Cheikh Asta Walo gi yëpp damaa xamul nag ndax day jël léegi kàddu gi balaa julli gi des na kon sëñ Saam xam naa moom la ñuy jox kàddu gi mu présenté mbooloo mi. di sant itam daayira Xuratul Ayni boobu bi nga xam ne jotaay xam-xam yi yàgg nañ ko taxawee yaakaar naa ne am nay at bañ ko dalee def ba léegi safar yaat yi bañ koy def mel ni booba safar niñ ko xewel booba xewut kon ñoom yàgg nañ koo def di leen sant nag ci tànn gi ñu ko tànn tuddee ko daayira bu satu Cheikh Asta Walo yi cërale leen ko ñu ñëw fi tey ngir jëmmal bis boobu kon loolu ñu ngi sant bu baax a baax waxe itam sabab bi mooy mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikhuna Ahmadul Xadim ni ko sama mbokk waxe léegi maanaam képp ku bind yaxal jaar-jaari nit ku baax mel na ne yow saxal nga jëmm ju ci àddina kon mel na ne li ñuy def ku ñu waxtaanee ba pare dundam ñu bind ko di ko dajale loolu mooy àddina ñun balaa yàgg ñu dañuy wax dañ fay jaaroon rek jàll waaye buñ ko fi bàyyee melo yu mag yooyu noonu ñu meloon ñu bind ko lu yàgg-yàgg rek ñam fiy fekk danañ mën a am fu ñu teg seen tànk xam ne mag ñi ànd ak Cheikhuna Ahmadul Xadim nii lañ meloon kon ñu ngi li sant bu baax daayira Xuratul Ayni ci jël gi ñu jël cër bi jox ko daayira bu sati borom Cheikh Asta Walo yi muy jamaatu silatu rahim di leen andil nuyoo kër gi yëpp nag tàmbalee ca xalifa ba Serigne Mbacke mi nga xamante ni tey moo fi toogaayu Cheikh Asta Walo moom Serigne Guédé di sant itam di jagleel ak cant suñu mbokk Serigne Abou moom Serigne Bachirou ci waxtaan wi nga xam ne def na ko fii mën nañ ne tënkal nañu yoonu murit ci téeméeri at yii tënk boo xamante ni bii kenn ku nekk côté bu ca nekk mën nga caa jariñu rawatina nag fan yu mujj yi nga xam ne mooy li tàmbale ci gaaw boobu ba ci fan yu mujj Cheikhuna Ahmadul Xadim lim fi jàngale loolu kenn du ko fàtte bind la yoo xamante ne bii ñëpp ñu danañ ko jariñoo incha allah ñu koy sant bu baax di ko ndokkeel ci loolu. xam naa ne nag ki nga xam ni moom lañ jagleel bis bi muy Serigne Cheikh Asta Walo te Asta Walo moom ngir ñu xamle mooy kan dañ naan Serigne Mor Diarra mooy waajuram mi ngi ko tuddee Cheikh Abdul Xaadir Jilaani moom la ko tuddee Cheikh Abdul Xaadir Jilaani moom la ko tuddee ñu doon ko dàkkantele yaayam tax ñu naan Cheikh Asta Walo ndax waajuram mooy Soxna Asta Walo Bousso moom Serigne Bousso be mooy waajuram loolu tax ñu naan Cheikh Asta Walo waaye Cheikh Abdul Xaadir Jilaani moom la tudd moom la ko Serigne Mor Diarra tuddee kon buñ ne borom saam mooy waajuram kooku yaakaar naa ne xamle ko jërte sori Soxna Asta Walo Bousso moom Serigne Bousso be maanaam mooy yaayam loolu itam yaakaar naa neex na xamle fii moom daanaka njabootu Serigne Bousso bi moom foo xool da nga ko fay gis bari nañ fi lool mën nañ ne bari na ñu mbokkal kër Serigne Bousso be googu ku mel ni soxna Awa Bousso mii di waajuru Cheikh Mouhamadou Fadal ñoo bokk Serigne Bousso be
ku mel ne soxna Aminta waajur Cheikh Abdul Xaadir ñoo bokk sëriñ bu soobe ku mel ne soxna Yaasin waajur suñ Xaasim moom suñu afee ñoo bokk sëriñ bu soobe ku mel ne soxna Anta Bousso waajur Cheikh Abdoulaye moom Cheikhuna Ahmadul Xadim kon ñim ay mbokkam Cheikh Asta Walo ci wàllu mbokk jërta sori maanaam daal moom sëriñ Abo wax na ko fii sëriñ bi waajuram a nijaayama foo topp fu ñoo bokk lépp soxna Asta Walo Bousso moomu itam man nga ne dalam génn maam maaram ndax soxna ma jigéen Kebe mi nga xam ne mooy waajuram soxna ñanga moom Ahmadou soxna Bousso moom maam maaram mooy waajuram kon Cheikh Asta Walo daraam génn Mbàkke ak Bousso ba ci wet yépp kooku mooy Cheikh Asta Walo ci wàllu mbokk jëmm joo xamante ne bi itam moom lim gën a siiwee mooy alxuraanul karim ci la ràññiku lool ku ko jàngal waajuram sëriñ Mor Jaara moo ko jàngal alxuraanul karim jàngal ko xam-xam ak maamam sëriñ bu soobee génnul ñaar ñooñu mën naa ne itam alxuraanul karim ju sëriñ Mor Jaara jëm jële ci sëriñ Mor Anta Sali mën naa ne suñ borom barkeel na ko lool sëriñ Mor Anta Sali nag yaakaar naa ne moom nam meloon ci alxuraanul karim doy na ci misaal kaamil ba mu bindoon lam def ca feggu wa daf caa wax ne képp koo xamante ne bii mattafaxa shaykhaani bu ne shaykhaani ci rasmul dabt mooy Abu Omar Daani wala Abu Daawud imaamu Daani ak Abu Daawud sëñ Mor Anta Sali dafa wax ne képp koo xam ne lañ dëppoo ca muqni ak muhkam ak usul dabt képp koo xam ne loolee maanaam xamu ko ak la nga xam ne Abu Daawud ak képp moo ca beru te bukk ca ak moom xalaat mayu ma la nga soppi dara de benn nga jéem a defar dara ci sama téere bi kon loolu day wane maanaam seen dayu xam-xam ci ilmu dabt ak rasmu kon alxuraan karim jooju mën naa ne doon na ko ci waajuram doon na ko ci maamam yooyu kon kooku mooy Cheikh Asta Walo ci wàllu jàng mu nekk jëmm joo xamante ne bii mën nañ ne mooy ñaareelu doom bu mag ci sëriñ Mor Jaara bu toog xalifa ginnaawam jëmm joo xamante ne bii sëriñ Mor Jaara moo ko yar waaye itam daf ko jox Cheikhuna Ahmadul Xadim mu yar ko fañ yare ñëpp liggéeyloo ko nam doon liggéeyloo ay nawleem nekk ay taalibe ci ronam bi sëriñ bi jógee Mauritanie ñëw ca yéen ci année 1909 diggante boobu diir ba mu fa nekk daal xuddus sëñ Mor Jaara daf koo digal ne ko nag da ngay dem nga jébbalu ci sëriñ bi ndax mbirum sëriñ bi moom lu ngeen mën di bokk jébbalu mooy tax nga am la nga ci am ba muy dem li may nettali fii lépp nag ci sëñ Mor man ci sama baay laa ko jële li may nettali Cheikh Asta Walo lépp ci sama baay sëriñ Ngédé doom ci laa ko jële nee na dafa bind ab kaamil yóbbaale ko fekk sëriñ bi ca yéen ci ndégalu sëñ Mor Jaara jébbalu ci moom sëriñ bi xool mbindam xool nam mel moom mu daal di koy boole ci saase ca ña nga xamante ne bi day di bind liggéeyloo ca la mu gën a bëgg mooy alxuraanul karim liggéeyam bépp tarbiyaam bépp liggéeyam ak Cheikhuna Ahmadul Xadim moom daf ko tarkiitoon ci alxuraanul karim rek ca maanaam ca la ko féetale woon muy liggéey boo xamante ni bi yaakaar naa ne Sëriñ Tuubaa moom ñam gën a fonk ñam doon woye waa këram mooy waa alxuraanul karim daan woye waa këram liggéey boobu mu liggéey ku ci liggéey boo xamante ni bi mën nañu ne ci lu ñu xam gën jaay neew ñaar fukk kaamil ak ñett gën jaay neew bind na ko ndax Baye Sëriñ nee na sëñ Modou Maam moo ko nettali buñ ñëwee ci ñim jaxal sol danañ ci ñëw dañ daan def ñoom ñaar ñoo bokkoon nekk ci kër sëriñ bi maanaam dañ daan bind ab kaamil kenn ku nekk bokk benn kaamil noonu lañ daan def boo xoolee ne la gën a néew 1912 ba fi sëriñ bi jógee loolu gën jaay neew ñaar fukk kaamil maanaam ak ñett la kon lu ñu wóor kon bind na ko Cheikhul Ahmadul Xadim la ko njëkk nag loolu moom wóoruñu waaye lii moom ci lu ñu wóor la kon mu nekk jëmm joo xam ne léppam kon mooy liggéeyal Cheikh Ahmadul Xadim ci alxuraanul karim rek moo doonoon liggéeyam mu nekk koo xamante ne bii itam sëriñ bi daf koo tegoon fu kawe fonkoon ko lool ngir noonu mu meloon mu nekk ku suñ borom mayul mu ubbi ku jaxasoog ñépp tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñooy ay bàyyi taxam tàmbalee ci maam Cerno borom daaru mi nga xam ne moo fi mag ginnaaw sëriñ bi fu kawe la ko tegoon am na ku mu ko tudde woon waaye dafa dundut tudde woon na ko kenn borom gaawaan moom ci boppam
fonk gu mu ko fonkoon àggoon na jëloon na doomu maam soxna Mbàkke jox ko moo bàyyi am di gaawaan mii ngeen xam nga xam ne mooy doomam ji gën a nekk ndaw ci góor ñi maam soxna Mbàkke mooy waajuram ngir taalib bi ak fonk borom gaawaan àgg na ca keroog ba mu ko koy jox booba sëñ Aswalo dafa yor ñeenti soxna ñu ci kër gi mu waxtaan ci ak nijaam sëñ Mbàkke Buso sëñ Mbàkke ne ko borom gaawaan kat ndigal mu ni su ko ñàkkat te sharia itam di su ko xët kon Astu Buso mii nga xam ne sama dooma moom da nga ko yeey mu toog ci kër gi te nga def li borom gaawaan digal loolu Cheikh Asta Walo noonu la meloon ci la maam soxna ñëwee kër Cheikh Asta Walo ci la am bàyyam di gaawaan mii nga xamante ne bii ay waajuram ñëpp ñu ngi fii di ma dégg mu nekk jëmu joo xamante ne bii ku ràññeeku woon la ci noonu mu meloon ci jikko yu rafet ci lislaam ci am ngor ci fonku liggéey ci baax ci tabe ci woyefal boppam ci joxe daraja ci melo yoo xamante ne bii mu ni su ko wax jaxasoo woon sëriñ Mor Soxna mi nga xam ne moo njëkk ni xalifa borom sàmm moom ci sama teewaay fem ak fekke 2009 bi bàyyi sëriñ Ngédi di ubbi jumaay Mesere dañu ànd dem fee sëñ Mudu Astu boobu mooy xalifa sëñ Mor Soxna mu waxtaan ko lu bari nettali ko lu bari ci Asta Walo daa di ko ne keroog sëñ Mor Jaara bi mu fiy jógee sëñ Mor Soxna boobu ma nga ña nga dëkk fee ca gaar ba fa la kër ga nekk daal ni su ma saan ñëw ci kër gi sëñ Mor Soxna danaan borom kër gi di ñëw na danaan wax sëñ Asta Walo loo bëgg wax ko loolu la ñuy togg ba nga fiy jógee foofu la ko tegoon noonu la meloon bi fi nekkee itam léppam moom sëñ Mor Soxna léppam ci loxo si Asta Walo la ko tegoon moom la doon doxaloo moom la doon liggéeyloo moo nekkoon loxo nay jooram moo nekkoon léppam kon jëmm joo xamante ne bii moom mën naa ne taxawaayam ci côté boobu rafet na lool sëriñ Mbàkke Buso moom duñ ci wax ndax day léppam moom day léppam moo tax seen diggante moom mënuñ cee sori sëñ Mudu Maamun noonu lañ demee woon bàyyi sëriñ li muy nettali ba am bàyyi sëriñ Ngédi sëñ Mudu Maamun moo ko yar nee na Cheikh Asta Walo dañoo jaxasoo lool ginnaaw biñ bokkee xaritoo lool bokkoon fu ñu doon benn lal ñoo ko bokkoon nee na bi leen Serigne Touba di yar rawatina nee na bi nekkee njaareem dafa wax ne itam jaxasoo gu àgg na ci ba binnaaw bi soxna Astu Maram mii nga xam ne doomu borom saam la ne bàyyi Serigne nee na maanaam Cheikh Asta Walo moo ko andil Serigne Modou Mamoun mooy waajuru Baye Amidou nag ak mboolem ñi ñu bokkal kon seenu jaxasoo moom mën nañ ne mëni su ko wax. jaxasoo la goo xamante ne rafetoon la lool itam lu mel ne sëñ Abdoulaat nga xam ne xëy na sax duñ boo ci ay at sëñ Abdoulaat booy xool ay 1914 lay wax Cheikh Asta Walo 1886 la kon soree nañ Baye Serigne nee na da ko daan nett li ci Asta Walo lu bari nee na am na bis mu koy wax ne nag waaye suñ Cheikh Asta Walo suñ boroom daf ko may loo xamante ni bii loolu ci loxol yàlla la nekk ak pexe mënu koo joxe mu ne ko sëriñ loolu ndax xam nga lu mu Baye Serigne ne ko loolu xamu lu mu ne ko mooy ak njub suñ borom moo ko moom moo ko yoral boppam njub googu nag mooy li ñuy wooye hidaaya takwiniya suñ borom ba muy wax ci suul xasas naa alayhi salaam innaka laa tahdi man ahbabta loolu lu ñuy wooye hidaaya takwiniya suñ borom moo ko yoral boppam bokk da hidaaya tarshidi bi nga xamante ni ci loxol nit la nekk mooy la ne ci sootu shura way nag la tahdi ila siraati mustaqim bokkuñ lu ñuy firi hidaaya bee moom nit moo koy def waaye bii moom coobar suñ borom moo ko yor mu koy xool ku ko neex mu baaxal la say blan ne ko yow sa waajur suñu borom daf koo jox njub googu bàyyi si ne ko loo koy si mu ne ko sëriñ bul yàq sama waxtaan man du ma waxantu bàyyi si ne keroog baat bi moom la si abla teg ku mel ne sëñ Murtala da bàyyi sëriñ nee na daf ko wax ne yow de sa waajur dama laa fonk lool ndax sa waajur moom defuñu woon ay gone donte sore nañuy at waaye nee na Cheikh Asta Walo sëñ Murtala nee na moom defuñu woon ay gone fu ñu mën a fekk dañu daan jël teg ci kaw mosuñoo jàppe ay gone donte xëytoowuñ ci wàllu at waaye moom noonu lañu foofu la ñu tegoon mu nekk jëmm joo xamante ni bii moom mën naa ne bu ñuy wax ci moom ci taxawaayam ci jaxasoom ak jikkoom wax ji dana mën a bari lool waaye daal jëmm la joo xamante ne bii la taxoon suñ borom bind ko ca la nekkoon mooy jaamu yàlla liggéey dimbale maanaam mboolam ñoo xamante ne bii maanaam ñoom la war a dimbale yar nag mbooloo mi ci yar ba ko Seexuna am Xadim yaroon yar boobu àgg na ci ba bi mu demee ba 1934 sëñ Mor Soxna radiyallahu anhu bi mu fi jógee nga xam ne moo war a toog xalifa daf ne dëkk bi day yoon wi nga xam ne ñoom laa ko teg fi ma toll nii awma ku ma wóoloo ne sama rak sëriñ Maam Balla moom sëñ Mor Jaara te booba ay magam ñi ngi fi
waaye daf koo jëli ca kër nijaayam andi jox ko dëkk bi ne ko yaa ma ci doy. moo tax ngeen dégg ñuy wax Maam Balla Misere ma nga fa ñëw 1934 sëñ Cheikh Sawalo moo ko fa andi jox ko dëkk bi teg ko ci loxoom yàlla Cheikh Sawalo 34 la fi jógee dem Mbàkke féete fa 39 mu bàyyi ko fi. kon mën nañ ne jëmm la joo xamante ne bii daal li ko suñ borom jagle muy alxuraan karim cër boobee mën nañ ne suñ borom mi ngi koy sàmm ba tey alxuraan joojee bàyyi sëriñ nee na sëñ Fall bis day wax ne ci kum xam Cheikh Sawalo la xam ci ku ko dàq alxuraanul karim sëñ Fallu yaakaar naa ne alxuraanul karim moom xamuñ lu am njàngam waaye kaamile bii kum seere ne d'accord na ne yaa ko dàq alxuraanul karim kooku yaakaar naa ne loolu mën nga ko bu baax. àgg na ci ba manam googee kii sëñ Abo wax na ko léegi kër Cheikh Sawalo moom ba tey jii mën nañ alxuraanul karim jooju mi ngi fi cër ba ko ci Sëñ Tuubaa loolu liggéeyloo ba tey mi ngi ci loxoom kër gi ñu ngi koy sàmm lu ñu mën njaboot gi yépp mën nañ ne ci alxuraanul karim ci la ñuy yëngu sëriñ Fallou nii di sama rak jumaa ji ba tey ji ci loxoom ci la ko suñ borom teg liggéey bii nga xam ne sëñ ba mi ngi ko wax ci wàllu xam-xam alxuraanul karim itam daara ji ci loxoom lañ ko teg loolu itam mën na ne cërub démb la loolu rek moo fi nekk ba tey jii mën nañ ne tey jii ki nga xam ne mooy xalifa bi muy Serigne Mbacke moom nee na ma ne mooy ki njëkk a bindi kaamil kër sëñ Saliou ci daara ja sëñ Saliou la ko bàyyi sëñ nga joxoon moo fa njëkk a bindi kaamil ci ñu ma xamuma kenn ku sant Mbacke ku dàq bind sa bàyyi sëñ Mbacke mii xawuma ko moom dañ koy tëkkale loxo moo ko sëñ Abdoulaye mii moom seen champs bi niroo nañ loxo lool. kon dañ mel ne li sëñ Abo wax loolu moo wér alxuraan karim bi nga xamante ne bii sëñ Cheikh Sawalo suñ borom tërale woon na ko ba tey jii alxuraan joojee mi ngi ci kër gi ñu ngi koy sàmm lu ñu mën kon ñaan suñ borom rek fayal ñu ko di santaat tam mbooloo mi nga xamante ne bii ñoo tànn sëñ Cheikh Sawalo jagleel ko bis bi muy jëm joo xamante ne bii nag ak wilaayaam bàyyi sëriñ moo ma nettali ni ne sëriñ Abdul Xaadir bis lañu ànd dem ci béréb ba Mbàkke Xewar ngi mu ne ko sëriñ xaw ma kan de waaye sa waajur sëñ Cheikh Sawalo mii de moom bérébam bi lu fi waay ñaan suñu borom dana ko nangu waaye ne li Cheikh Abdou Khadir moo ko wax kon nekkoon na kenn ci magi Cheikhuna Ahmadul Khadim yi mi ngi gane jamono 1886 jóge fi 1939 kon yàggu fi juróom fukki at rek la fi am ak ñett ñun ñi ñëpp ñun ñoo ko mag bu ñuy waxtaane nag da ngay imaginer di jeneer am mag borom bi jaaw mu kaalaw déedéet kero bi ko suñ Mor Jaara di yebal mu ànd ak mag ñi di sanc Mesere ci ñaar fukki at ak ñett ak ñeent weesu ko 1912 booba sëñ Cheikhu Ndate ñu Daaru Salaam ñu ko gën a miine ci sëñ Alaaji Mbàkke Cheikhu la siiwe sëñ Mor Jaara moo ko yoroon maam Daba moo ma nettali ne keroog ba sëñ Mor Jaara yebalee sëñ Cheikh Sawalo muy dem Mesere di ko gor yi nee na sëñ Cheikhu Ndate bokk na ci mag ñoo ko sëñ Mor Jaara boole loon 1912 la booba du mag kon ñu xam ne mag ñi maanaam ñaanal ko ak sëriñ bi dañ leen a yar ci yitte ak Pastef ba ku bokk ci ñoom rek ci loolu nga yaroo ba ngay taxawal la ngay taxawal bu ñuy waxtaan ñu jàppan ne am mag mu bi jaaw la ay gone lañ doonoon ñun ñoo yaafus waaye ñii nga xam ne ñu foofu lañ bokk ñoom borom Pastef lañ doonoon ku ne xam ne ku amagul ñaar fukki at ak juróom ñu wóolu la di la gorloob dëkk ku ne xam ne yaafusoo kon yàlla ñu suñu borom fayal suñu mag ñi. Xuratul Ayni di lëkkale njabootu Serigne Souhaïbou bi ci teewaay bi ak ci kàddu yu rafet yi kon mbokk yi day mel ne waxtu julli wi jege na ñuy fàttali rek ne suba insha allahu taala beneen jataay war naa amaat boo xam ne moom it jataay bu mel nii lay doon jataayu suba bi insha allahu taala Serigne Mamoud Mbacke bu Daaru Salaam mooy def waxtaan wi mooy waxtaan ci diggante maando ci diggante say soxna ci soxna yi ci waxtaan woowu lay war a waxtaanee jataayu suba bi ñu ngi ko jagleel njabootu Serigne Mor Mbacke Doj ñoom lañ jagleel jataay bii nii kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.